asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal seen YouTube benn waxtaan di leen wax ne tey damaa ñëw indi leen benn secret bu am solo mu nekk tey ñeenteelu yoon ci semaine bi pour jox leen secret yi rataxal seen diggante yi mu nekk baatu Yusuf muy ci yonentu bu sell boobu di yonentu yàlla Yusufa moom mi nga xam ne ñëpp ko bëgg chrétien jullit juif yi moom daanaka yàlla moo ko may loolu yonentu yàlla Yusufa muy nit koo xamante ni say si xissaam si ay nettalim rek boo koy déglu da nga koy bëgg waaw muy ku amoon taar ku ñëpp bëggoon léegi nag si turam la ñuy liggéey benn secret bu am solo lool boo amee sa jëkkër sa jabar ki ngay bëgganteel sa mag sa rakk koo xam ne daal bëgg nga mbëggeel di am seen diggante yi mbëggeel gu sax mbëggeel gu neex te dëggu bu ko defee comme ni nga ko gisee nii fii gën na leer écran bi leer na fii ndaxte baatu Yusuf lañ bind ñetti yoon waaye Yusuf bu nekk da nga koy bind juróom-ñaari yoon dama bëgg ngeen déglu ma bu baax Yusuf bu ne da nga koy bind juróom-ñaari yoon mais si biir Yusuf yi am na lu ñu war a bind si biir premier Yusufa bi gis nga premier Yusufa bi 7 fois nga koy bind waaye da ngay yaatal faay yi bu yaatalee premier Yusuf bi boo ko bindee yaatal faay yi bind ko 7 fois léegi si biir Zuyna linnaasi nga fi bind ba mu jeex aaya bi soo paree nga teg si turu ki nga bëgg nga ñëwaat si deuxième Yusuf nga bindaat tam Yusuf ak grandir maanaam yaatal faa bi bind ko tam moom it juróom-ñaari yoon juróom-ñaari yëpp si biir nga dugal si wa zuyna linnaasi si juróom-ñaari yëpp itam boo ñëwee ba si suuf toujours da ngay bind turu ki nga bëgg si suuf nga tëj bu ñëwee ba si ñetteel bi mooy Yusufa itam nga bind Yusufa yaatal faa bi nga bind alam nashrah laka sadrak ba mu jeex si suufam itam nga bind fa turu ki nga bëgg maanaam Yusufa bu nekk premier Yusufa deuxième troisième mais bu nekk 7 fois nga koy bind te bu si nekk bindal naa leen ay yi nga xam ne moom ngeen war a dugg si biir ak toujours turu nit ki si suuf ki nga bëgg turam nga tëj daf ko saafara dégg nga di ko raay sa yaram te chaque jour boo koy raayoo itam ngay ñaan dégg nga ngay ñaan si yàlla bu ko defee itam luy gën a tax secret bi di gën a dox dëgg bu fekkee ne mun ngaa wirde turu ki nga bëgg nga àdda turam di ko wirde si asbunallahu wa ni'mal wakil dégg nga di ko wirde asbunallahu wa ni'mal wakil si suba nga di ko wirde itam si ngoon gi bismillahi rahmaani rahim loolu itam day gën a gaawal mbir mi mu gën a sotti wala itam ngay jàng suratu Yusufa di ko jàng chaque jour benn yoon soo ko mënul itam am na beneen yoon boo xam ne tey nit ki mën na defal ay zikr mais zikr yi dañoo bëri te zikr yi ñoo tax muy faju parfois da nga gis ay nit ñu ne def naa zikr bi sottiwul alors que nu ñu koy bindee moo baaxul wala ku leen defal zikr bi moo leen ko deful bu baax wala yow mi nga xam ne yaa ko war a def dafoo wérde yi waaw kon nag zikr bu am solo la wallahi lazim zikr bu am solo te gaaw kon ñu ngi yem fii dina jox di daje ba suba jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.